bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum. fa tabarakallahu ñu ngi nuyu tey ziyaara mbokk yu tedd yi nekk ci bërëb bi yépp te di leen delloo njukkal, di leen ndokkelit ci weer bu barkeel bi nga xamante ne fa tabarakallahu yàlla dogal na ci lañu nekk. di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. xanaa rek ñu dellu di sant yàlla cant loo xamante ne fa tabarakallahu amul ab, ñaan ko mu nangul ñu moom mi nga xamante ne moo waxoon ni la in shakartum la azidannakum. moo tax kon jamono ju ne ñu sant ko rek moo ñu war, ndax yaakaar cee am dollent. waaye dellu di ziyaara sang bu tedd bi nga xamante ne fa tabarakallahu moom lu yàlla bind rek jëmmam ju tedd jooju moo tax yàlla bind ko, muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne moom la yàlla wax ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. nga xam ne jëmmi yërmande rek la ñëwee ci jamono, moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di koy yebal ngir yërëm bi nga xamante ne yàlla namm na ko yërëm jaami. bu ko defee ñu ziyaar ko ziyaar boo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ñaan ko mu nangul ñu moom sang boobu. waaye ñu dëgg ci ziyaar boobu ñaan yàlla mu yokk suñu cofeel ci moom saa su ne, ndax sopp ko lu war la, waaye sopp ko it fa tabarakallahu ngëneel la, waaye sopp ko it macha allah gindeeku la jëm ci yàlla subhanahu wa taala. waaye dellu di ziyaara mbooloom képp kenn rek koo xamante ne saxaabaam la, képp koo xam ne rek fa tabarakallahu yaa ngi koy topp ci sunnaam bi nga xamante ne moom la rëdd ba àdduna di tukki. waaye di yeesal suñu ziyaara ci cheikhuna tijaani sharif radiallahu taala anhu, daal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu. waaye di ziyaara suñu kilifa bopp di mawlaaye Seydi Mouhamed el Cheikh ibnu Ahmed ibnu Mouhamed at tijaani sharif radiallahu taala anhu. jamono ju ne rek ñu yeesal suñu cofeel ci keppaaram, yeesal suñu taalibe ci keppaaram, yeesal suñu tarbiya ci keppaaram, waaye yeesalit fa tabarakallahu suñu bootu ci moom, di ci sukk rek di ko ñaan mu nangul ñu abadan lil abidin. fa tabarakallahu xanaa rek ñu dellu di fàttalante teg ko rek ci fa zakir, ndax fa inna zikra tanfaul muminin. yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni fàttali leen, ndax fàttali dana jëriñ jullit. fàttali dana jëriñ jullit. boo xoolee fàttali jullit lay jëriñ, ndax boo seetee alquran am na beneen aaya bu ci yàlla di waxaat ne fa zakir waaye in nafaati zikra. fàttaleen bu fekkee ne fàttali dana jëriñ. kon fële dafa wax ne fàttali dana jëriñ, kan lay jëriñ? jullit ñi. waaye feneen mu waxaat ni fàttali leen, ndax fàttali bu fekkee fàttali dana jëriñ. in nafaati zikra mu ne sa yazakkaru man yaxsha. boo fàttalikoo ki nga xamante ne ragal yàlla mi ngi ci xolam, kooku fa tabarakallahu dana fàttaliku, yàlla nañ ko yàlla defal. waaye ki nga xamante ne moom xolam dafa wow ne xeer, boo fàttalikoo ak nga bañ a fàttali moo ci yam, moom du fàttaliku. inna allazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. ñoom lu tax? parce que yàlla wax na ne xatama allahu ala qulubihim, maa kaste seen xol man yàlla subhanahu wa taala, maa kaste it fa tabarakallahu seen nopp ba duñu mën a dégg yiw, waaye it fa tabarakallahu maa kaste macha allahu taala seen lépp ba nga xamante ne ñoom summun bukmun umyun fahum la yarji'un, wala fahum la yaqiluun, wala fahum la yaalamuun. bu ci nekk rek ñëw na ci ay alquran mu wane ne ñoom yàlla nee na dañoo tëx, waaye dañoo gumba, waaye dañoo luu. tëx bi nag ak gumba beeg luu bi nekkul ci bañ a mën a wax wala bañ a mën a dégg wala bañ a mën a gis, waaye seen dégg-dégg jëmul ci yiw, seen dégg-dégg jëmul ci yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne moom la jàngale. seen gis-gis it du dem ci loolu, waaye seen fa tabarakallahu kàddu it duñ ko jëmale ci lu baax, waaye duñ ko jëmale it fa tabarakallahu ci loo xam ne dafay soñju nit ki ci mu mën a jaam yàlla subhanahu wa taala. li ci am solo rek mooy kon ñu xam ni yàlla moom buy wax jullit ñi ñoo ko intéressé, buy wax lu ci ëpp jullit ñi ñoo ko intéressé.
moo tax boo gisee sax koor bi mu koy sant jullit ñi la ko sant dafa ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun kon jullit ñi ñoo ko intéressé léegi nag kon ñun li ñu war a intéressé mooy naka la ñuy fexe ba nekk jullit ak it kan mooy jullit parce que bu fekkee ne yàlla moom lu ëpp ci li muy interpellé jullit ñi lay interpellé parce que moom jullit ñi la amal affaire kon nag war na jot ñu jéem a laaj ñun suñu bopp ne kon kan mooy jullit waaye bi ñu laajee boroom Laxdar yu nga xam ni moom fa tabarakallahu daf ñoo waxoon ni awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi mu ne li njëkk ci li war mukallaf mooy fa tabarakallahu mu fexe ba daal di wéral ngëmam léegi nag kon jullit mooy ki nga xamante ne am na leeru ngëm ci xolam kooku mooy jullit léegi nag bu fekkee ne jullit mooy ki nga xamante ne am na leeru ngëm ci xolam kon dañuy laajte ne kon ngëm boobu mooy lan ndax gëm bi mooy gëm naa yàlla rek wala mooy man gëm naa yonent bi rek wala mooy man gëm naa sama sëriñ rek ndax foofu la gëm di yem déedéet ñu xoolaat ko borom xam-xam yi ñu ci ëpp daal di wax ne ngëm dafay tënkuwaat ci ay alquran bi yàlla wax ci suratul baqara muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi kon ngëm dafay delluwaat kon ci juróom benn pied yoo xamante ne ñoom ñooy téye ngëm bi si njëkk nag di gëm yàlla subhanahu wa taala gëm yàlla boobu nag muy loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la xam nga gëm yàlla nekkul rek nga taxaw ne man de gëm naa yàlla waaw da ngay dégg sa ko wax nag yow gënoo gëm kenn yàlla mais gëm yàlla mag ñi dañoo wax ne maa waqara fil qalbi wa sadaqa bihi al amal doo wax ne rek gëm naa yàlla te fekk ne yow boo jëfee la ngay jëf ak la nga wax dafa waroo gëm yàlla bés bu fekkee ne mi ngi ci yow mag ñi dañu wax ne day dëppoog li nga xamante ne fa tabarakallahu loolu la jëf loolu ngay jëf day dëggal li nga jëf li nga wax ni dama gëm yàlla saa yoo jëfee rek jëf bi ngëm yàlla bi war na cee feeñ waaye maal asaf dañu nekk jamono joo xamante ne da nga naan gëm naa yàlla waaye saa yoo jëfee rek ñu ni taf seen gémmiñ wala ñun ñi laaj waa kii moom ngëmam bi ban yàlla la gëm ndax mooy yàlla bi nga xam ne moo waxoon yonent bi ne ko qul huwallahu ahad wala beneen yàlla la gëm boo xamante ne ñun xamuñu yàlla boobu kon dafay dellu si waat rek ci kon nga jéem a kon gëstu kon lan mooy ngëm te gëm boobu nag mënoo ko def lu dul da ngay xam lan moo dagan ci xaqu yàlla lan moo jomm ci xaqu yàlla ak lan moo war ci xaqu yàlla parce que yàlla dafa am lu dagan ci xaqam am na lu war ci xaqam am na lu jomm ci xaqam te loolu tamit mënoo ko gëstu lu dul yàlla dimbali la ci nga am lu ñu tuddee tawhidul ilahi waaw tawhidul ilahi mooy nga fexe ba yow nga yëg ni yàlla ci nguuram daf cee wéet yàlla ci nguuram moom yàlla subhanahu wa taala daf cee wéet waaye wéet boobu mu ci wéet moom yàlla subhanahu wa taala du tax yow jaam bi nga xamante ne yow simple jaam nga rek nga bëgg juger yàlla ci ay jëfam xam nga bokk na ci nit ku naan la yow amoo tawhid te fekk ne moom ndeysaan moom mi naan la amoo tawhid boo xoolee ba ci biir moom ci boppam moo amul tawhid te liy waral ne amul tawhid mooy moom mi ngi juger jaamu yàlla ci place yàlla kon moom moo toog ci place yàlla léegi yow na ngay toogee ci place yàlla pare nga ne nit yow amoo tawhid te yow yaa ngi toog yow ci place yàlla yow bi ngay juger nit ki ci ne ko amoo tawhid yow jamono jooju yaa ngi toog yow ci place yàlla nga toog ci place yàlla bëgg juger jaamu yàlla pare nga doom jaamu yàlla boobu amul tawhid moo tax ala kulli xaal foog nga am lu ñuy tuddee tawhid dama ko mos a wax ndeysaan benn mbokk fekk mu nekk naan waaw waa ahlu tasawuf yi amuñu tawhid ndax ñoom foo leen fekk nangam ma ne ko sëñ bi nag tawhid moom boo koy woote ba ñëw ci ahlu tasawuf da nga naan foofu la fekk baax ma ne ko ma jox la rek benn exemple ma ne ko ku ñuy wax Mawlana Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu ma ne ko tasawuf la ma ne ko te fa tabarakallahu ku ahlu suufi la ma ne ko te fa tabarakallahu ku am grade la ci ahlu suufi ma ne ko bind na benn xasida boo xamante ne xasida boobu tey boo jàngee xasida bi da nga yëg ne lii tawhid kese la dund ci xasida bi xam nga bu xëy rek ne yàlla fala budda min shakwa ilallahi kurbati ndax fama li gayrallahi jaabiru kasrati fala budda min shakwa ilallahi kurbati ndax fama li gayrallahi jaabiru kasrati te pourtant bi mu koy wax moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppeem moom lay roy bi mu koy wax nee na moom Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu mooy sëriñam moom la yaakaar àdduna ak àllaaxira waaye mu xëy ne moom yàlla la yaakaar ci benn damm boo xam ne kenn la xam ne moo ko ciy jëng muy yàlla subhanahu wa taala yàlla daal di koy ci gàttal wala ci suñu compréhension suñu dégg-dégg mel ni dafa ne yàlla lii daal yow rek yaa ma ci mën a dimbali ñu mel dañ ko laaj ne ko lu tax mu ne ndax waqar iya baabal xayri ya rabbi lam yu fit bu ma fëggee buntu keneen ku dul buntu yàlla du ma jëriñ tey li zaaka nag saraf naa naxwa baabika wijhati loolu moo waral ma bàyyi ñëpp jël sama dogitu jëmm jublu ci yàlla subhanahu wa taala xam nga yàlla moom mag ñi dañu wax ne yegg ci moom jafe na waaye sax fa moo jafe li waral sax fa moo jafe mooy teggin yàlla fay saxloo nga dul am
mooy waral ñu bëri danañ yegg ci yàlla waaye balaa waxtu yàlla dégradé waat leen ñu delluwaat fa tabarakallahu yàlla daal di koy laaj yow a kan parce que balaa mu lay recevoir ci buntu ba dañ lay laaj yow la kan ba ko yàlla laaj yow a kan mu ne ko du man yow a ñu bëri foofu la ñuy daanoo xam nga yow sa kilifa dana la jël defar la ndeysaan ba ku la gis naw la ñu ñëw xëy suba rek ne la yow nangam nga ne man fekk na du yow mais delloo waat la battu ba ca ndaa la parce que yàlla moo ko wax la in shakartum la azidannakum parce que boo te sant yàlla mi ngi tàmbalee ci sant ki nga xamante ne ci moom la yàlla jaaralee ba nga mën ko sant moom yàlla subhanahu wa taala léegi moom bi ko yàlla ne yow a kan bu ne woon yàlla mën a rek bu boobaa kon dina xaw a doy waar waaye mu ne yàlla du man yow a fa anta karimun parce que yaay borom teranga bi yow sa teranga moo tax man jaam bu doyee bii nga mën ma recevoir ba may laaj yow a kan kon fa anta karimun yamoo gi sax fal karimu yaay borom teranga bi nga xam ne manil tajaa ku wéeru ilaa baabihi ci buntam yaa aman dana wóolu ala kulli niqmati ci lu ko nar a gaar fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira ci gàttal yàlla laajaat ko ni ko yow a kan mu ne ko ba tey du man yow la fa anta xalimun yaay ko dëndërlu ko ki yaa saburun yaay muñaakoon bi li man jafaa ñeel ki féttir lu bañ laa jaamu ndax diggante ba ma gane see àdduna ak léegi mës naa fi def loo xam ne xëy na boo ma ci toppoon xëy na doo ma dimbali ba tey ma mën a taxaw sa kanam bay présenté wu kon nag faxaa xamal nga ma ana naka man xoolal jël na baaraamu déem teg ci dënnam waaye xoolal baat mi teg abdun zalilun faqirun xaasiun zu jazain ji utuka baadiya zillati man daal ndekete jaam laa maa ngi ñëw sa kanam waaye jaam laa jaam bu torox laa jaam bu doye di laa waaye maa ngi ñëw sa kanam di feeñal torox tàng waaw ci niñ koy firee rek pour nit ñi mën ko dégg yàlla tijji buntu bi ne ko lu doon say tànk waaw mu ne ko falamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami yàlla ma dattu yu dayyati ba ma leeree ne amul benn daw waaye bu nit mën a daw mucc lu dul sa bunt ca laa gàddaay ñëpp ñëw samay dogitu loxoo ngi nii def ci ma dem waaw waxul samay loxoo ngi nii de samay dogitu loxoo ngi nii def ci ma dem parce que yëg na moom ki muy waxal muy yàlla subhanahu wa taala yëg na màggaayu ki muy waxal muy yàlla subhanahu wa taala yëg na it fa tabarakallahu ki muy waxal ni du moroomu kenn te ku am moo la amal mu wane fa lu ñu tuddee le diminutif absolu defe naa noonu lañ koy waxee yéen professeurs yi le diminutif absolu daal di tasxiir boppam pour wane yàlla ne pour wan yàlla ni ko fa tabarakallahu maa ngi nii jox la samay dogitu loxo kon def ci ma dem yàlla ne ko mais loo soxla mu ne ko fa bayna yadayya mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan haqiran mustaghisan li shiddati maa ngi ñëw waaye ñëwewu ma fi benn daraja ñëwewu ma benn maqaama dama ñëw rek ngir feeñal sama toroxtaange ak sama aajowoo ngir nga fajal ma samay aajo waaye ngir nga jéggal ma bépp rëcc boo xam ne mos naa ko def yàlla ne ko waaw léegi xanaa ku ñëw nag war a am aajo xoolal aajo bi déglul aajo bi xuus na ci xasida bi de waaye pour ma gàttal rek dama am lu ma bëgg génn rek ci tawhid mu ne yàlla ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xaalisan kulla wijhati yàlla fexeel ba man sama yitte nga kaweel ko kawe boo xamante ne foo ma dëpp dippandi ma di nga gis ne Maodo gox gu set wecc la xaalisan kulla wijhati ñu ne gor ci lan ndax gor ci Sénégal ni ñuy nekkee gor parce que Sénégal nekk fi gor yomb na waaw Sénégal moom boo bëggee nekk gor jëlal 10 000 francs rek weccee ko ay 1000 francs yu bees koo romb rek jox ko benn 1000 francs boo rombee suba ñu ne gor gaa ngi nii de waaw kii de gor pire la ndeysaan waaye xoolal moom Cheikh Al Hadj Malick mu ne yàlla waxuma gor googu de mooy gor goo xamante ne lu mën a am dana jël tànkam teg ko ci sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor boo xam ne lu mën a am dana roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye góor goo xam ne lu mën a am dana la jaamu yow yàlla subhanahu wa taala moo tax sang bu teel bi Mawlaay Islam doon wax ne moom Maodo sagesse am kenn mënu ko natt fu mu toll moom sagesse am kenn mënu ko natt fu mu toll ndax tawhidul ilahi moo ko waa ji da ko mën ko xam nga ki bind lii boo bëggee ñëw di ko wax waxu tawhid kon da ngay daanu waaw xam nga kon kii mënoo ko ëppale tawhid mu nekk kon tawhid nekk loo xam ne kon lu primordial la ci li ñuy tuddee imaanu billahi muy gëm yàlla subhanahu wa taala tawhid boobu mooy tax yow nga mën a xam lan moo jomm yàlla xam nga Sénégal dem na boo jamono jëlee ginnaaw ngay dégg ñu naan yàlla léegi xale lu góor la da nga ko doon dégg yàlla léegi xale lu góor la te yàlla wax ne fa laysa ka mislihi shay'un waaw amul luñ koy mën a nduróolee yow jaamu yàlla nga ne yow jaamu yàlla nga ne yow jullit nga sañ a taxaw ne yàlla léegi xale lu góor la waaw xam nga loolu ñàkk xam ca la toll waaye ñàkk tawhid tamit loolu ci la toll parce que bu fekkee yàlla dimbal na la nga am tawhid mais bés boo tuddee jëmmi yàlla subhanahu wa taala da nga am leneen loo koy askan ne lu dul di ut loo koy nduróolee ak loo koy waxee loolu nag lu am solo la lu jar a bàyyi xel beneen bi mooy nga xam li nga xamante ne lii dafa war yàlla am na loo xam dafa war ci moom mais jomm ko mooy amuk yàlla am na loolu lu war la parce que bu yàlla amul woon rek da ngay gis ne kon monde bi dina jaxasoo boo xamante ne kon kenn du xam jaxasoo bi nu mu demee waaye donte monde bi jaxasoo na waaye jaxasoo bi yëpp boo xoolee da nga xam ne lii organisation bi yàlla subhanahu wa taala parce que am na loo xamante ne moom la bëgg doxal moo tax mu organiser nii monde bi kon loolu da nga siy jàng ne kon yàlla kenn la yàlla boroom kàttan la yooyu yëpp
lu war la ci xaqu yàlla subhanahu wa taala waaye bind bi yàlla bind doomu aadama loolu warul jommul yàlla waaye dafa dagan bu neexoon yàlla tey mu bañ bind doomu aadama wàññiwul dara ci nguuram di yokkul it dara ci nguuram loolu nag doomu aadama bi daf ko war a xam mu xam ne kon lii mooy li ñu tuddee ngëm yàlla subhanahu wa taala waaye loolu li koy suuxat ci xolu jaam bi mooy mu am li ñuy tuddee tawhidul ilahi mu fexe ba kennal yàlla subhanahu wa taala ci kennam ki waaye nag du ni ko gaa yi déggee mooy loo wax ñu ne kii bokkaale na bokkaale waaw bokkaale yow da ngay bokkaale yàlla déedéet am na loo xamante ne du bokkaale sang bi moom ni mu ko firee lu yomb la mu ne bokkaale mooy boole ku bokkul waaye ku bokk kay gan ko bokk nga ko kay wax dëgg yàlla yow na nga def kay noonu la sax ku bokk nga ne ko yow bokk nga loolu kay yàlla day kontaan ci yow sax ba boo moytu bu doon may ak daraja sax da lay yokkalaat yeneen daraja tax xam yow mii boole nga ki bokk waaye li bon kay mooy génnee ki bokk jéem a génnee ki bokk ndax mënoo ko génnee sax da nga koy jéem a génnee loolu moo bon moo tax mag gi noonu wax mu ne boole ki bokk sax ci nitu yàlla yi moo gën génnee ci ku ci boole ci ku ci bokkul moo gën génnee ci ku ci bokk waaw moo tax côté boobu yëpp dafay delluwaat kon ci li ñuy tuddee ñàkk tawhid mooy waral ngay mën a juger doomu aadama waaye bu fekkee ne am nga tawhid sa bopp yow daf lay doy mu bëgg tubay ba booy xool da ngay jéem a xool yow na ngay perfectionné woo pour jéem a dem ci yàlla waaye doo juger kenn parce que jugement moom benn jëmm moo ko moom muy jëm yàlla subhanahu wa taala mu mel ni kon benn ponk ngëm boobu mooy li ñuy tuddee ngëm yàlla subhanahu wa taala muy ñaareel bi di li ñuy tuddee gëm ni yàlla am na ay mbindeef yu mu bind yu ñu tuddee ay malaayika nga xam ne ñoom xamuñu lu dul lu leen yàlla digal ñu def lu leen yàlla tere ñu bàyyi malaaka yi nag xam nga ñun moom malaaka rek la ñu xamoon moom la ñu ay malaaka waaye bi sang bi ñëwee Mawlaay Seydi Mouhamed Cheikh moom jàngale na même ci biir malaaka yi am na lu ñuy tuddee ay nawaamis muy ñoo xamante ne fataaka ñoom cercle restreint la boo xamante ne bu ñu doon tudd tey dañ naan ñoom ñooy élément bip yi nga xamante bu ñu ko doon def ci organisation shahada dañ naan ko ñoom ñooy élément bip yi nga xam ne ñoom balaa ñuy intervenir rek day fekk problème yoo xamante ne ñoom rek ñoo ci mën a intervenir ci la leen di indi pour ñoom ñu intervenir nga xam ne loolu tamit foog nit ki nga gëm ko ni nga gëmee malaaka yi noonu ngay gëmee ne ay nawaamis am na mais mënoo ne man jullit la nga gëm ne malaaka am na tëggawu ma te mënuma gëm nawaamis te nawaamis di mbindeef yàlla di am ay gratu malaaka comme malaaka yi duñu amee ay grade loolu yëpp wane fa tabarakallah sa ngëm la ci yàlla subhanahu wa taala parce que ñooñu kenn bindu leen ku dul yàlla subhanahu wa taala te bu fekkee da nga am nag ñeme yàlla bu toll nga ne non nawaamis amul mais yow fan nga koy teg bu fekkee alquran kon weddi nga alquran ndax alquran nee na wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa waaw yàlla rek moo xam moom ay soldat ñaata lañ léegi yow nga bëgg a génnee si ñenn ñi nga ne noonu ñi bokkuñu si léegi yow fan nga teg ni ñi bokkuñu si xam-xam la wala lan la waaw te amoo xam-xam bu ñu waxee ne la fan nga ko teg nga ne non c'est que dama xam ne rek bokkuñu si déedéet boo teggee dara da ngay jéem a teg dara waaye yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënul natt moom ñi muy yónni ak ni mu bind lu ñu toll lu dul moom yàlla subhanahu wa taala te comme ni mu bindee malaaka yi noonu lañ ko suñu sang bi jàngalee que noonu la bindee benn cercle restreint boo xamante ne ñooñu fa tabarakallahu ay nawaamis la leen tuddee nga xam ne ñoom missionnaire universel yi ñoom ñooy faral di ànd ak ñoom fa tabarakallahu beneen bi mooy nga gëm yonent yi xam nga yonent yi bu ñu la ko waxee mooy amoo benn yonent booy xaajale yonent yëpp ngay gëm min la dun aadama ila sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw aadama ba ci yonent bi ñoom ñëpp sallallahu alayhi wa sallam da nga leen di gëm da nga leen di fopp da nga leen di fonk da nga leen di sopp waaw da nga leen di fonk da nga leen di sopp amoo droit jël benn yonent yi yëkkati teg ci deram lu ñaaw ndax nga ne yonent bi di déedéet yonent boo gis rek da nga ko war a fonk comme ni nga fonkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang ñoom ñëpp waaye nag moom yonent bi moo ko jàngale alquran it moo ko jàngale mu ne gëm leen te nga somp leen léegi comme ni nga gëmee yonent yi ñu fekkee wuñu yonent yi nitu yàlla yi la ñu fekkee di léegi nag boo fekkee wee nitu yàlla yi tamit ni nga gëmee yonent yi te ñoom nitu yàlla yi ñoo doon yonent yi ni nga soppee yonent yi sa sëriñ noonu ngay soppee tamit yeneen kilifa yi nga xamante ne yàlla la ñuy liggéeyal parce que kii liggéeyal yàlla it mënoo fonk sa sëriñ nga ne man sama sëriñ kat maa ngi koy fonk parce que moom xam naa ne yàlla lay liggéeyal nga gis beneen sëriñ boo xam ne mooy mi ngi liggéeyal yàlla nga ne déedéet du ma ko fonk parce que moom bokk baa moom yoon déedéet loolu kon yow weddi nga alquran kon yow yaa ngi jéem a tàqale ñi yàlla yónni yàlla ñi mu jël teg leen nga xamante ne lu risaala jeex na mu indi wilaaye jël ay nitam yónni leen yow léegi yaa ngi xool léegi koo si tànn ak koo si dul tànn ñu ne déedéet jullit du def noonu jullit da ngay fexe ba képp koo xam ne yëg nga ne kii yàlla lay liggéeyal nga ëmbal ko ëmb cofeel ci sa xol waaye tamit nga ormaal ko waaye nga sopp ko rawatina nag ci tarixa Mawlana Cheikh Tidiane mi nga xamante ne ci lañ nekk Mawlana Cheikh daf ko boole ci charte yi mu ne daganul mukk ci benn taalibe muy ŋaññ wala muy jàppal benn taalibe sax waxuma la benn xalifa Cheikh Tidiane léegi nag kon bu waaw ñun foog ñu àtte gi suñu bopp nan la ñu mel ak yeneen nitu yàlla yi ndax sopp nañ leen ndax fonk nañ leen mu waxoon tamit ne waxuma la bépp nitu yàlla rawatina ñi nga bokkal tarixa moo tax loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ça veut dire que doone man tijaan laa rek ku nekkul tijaan du ma la wax maal déedéet yàlla yaatu na yaatu boo xamante ne ni mu amee ay nitam yoo xam ne ñu ngi ci tarixa tijaan di ko liggéey noonu la amee kenn ci tarixa muridiya noonu la amee ci tarixa laayeen noonu la amee ci tarixa xaadiriya léegi nag yow boo bëggee noppalu
da ngay sopp sa kilifa fonk ko te fonk sa kilifa sax mooy waxal kilifa jàmbur nga mun ko sopp mooy li yàlla doon wax ci alquran mu wax ne bul saaga yàlla bul saaga seen yàlla yi ndax boo saagaa seen yàlla yi ñoom it ñu saaga ma te boobaa du ma ci mën dara di waaw moo tax yow dem boo saagaa kilifa jàmbur ñu saaga sa kilifa rek te boobaa yow yaay tooñ sa kilifa boobaa moo tax kon day baax nga wormaal kilifa yépp xam ne ñii kat ñëwuñu pour seen bopp waaye dañoo ñëw pour liggéeyal yàlla subhanahu wa taala beneen bi mooy nga gëm téere yi nga xam ne ñoo jot a wàcc téere yi wàcc fa tabarakallahu yi ci gën a siiw mooy zabur injil tawraat ak fa tabarakallahu alquran waaw waaye nga yëg ni rek ñoom ñëpp téere yëpp ci yàlla subhanahu wa taala la jóge zabur ci yonent yàlla daawuda la wàccee woon tawreet moo wàccoon ci yonent yàlla Muusa injil moo wàccoon ci yonent yàlla Isa alquran nag moom mooy seen ndey ñoom ñëpp nekk seen sang nekk sangu téere yi moo wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nag yi nekkoon ci tawreet ak zabur ak injil yëpp yàlla tënk na ko mu nekk benn mu dugal ko ci biir alquranul karim kon da ngay yëg ni kon booy jàng alquran da ngay yëg ni kon yaa ngi jàng tawreet yaa ngi jàng injil yaa ngi jàng zabur waaw moo tax gis nga xaqiqa bi sang bu tedd bi ndeysaan jàngale keroog bi muy def inauguration jàkka yi ci ñeenti kaamil yi nga xamante ne fa tabarakallah ñoo nekk ci min ndox bi ni mu ko jàngalee rek bu ci nekk rek mu am lu muy représenté loolu yëpp pour wane ni rek fa tabarakallahu boo doon ne yonent bi wala nga doon jàngale yonent bi foog nga doxalee rek comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxalee waaye jullit tamit noonu lay doxalee mooy ni mu gëmee alquran noonu la war a gëmee zabur noonu la war a gëmee furqaan noonu la war a gëmee tawreet noonu la war a gëmee tamit fa tabarakallahu li ñuy tuddee injil loolu lu jar a bàyyi xel la bi ci topp mooy nga gëm dogal moo xam bu neex bi la wala bu naqari bi la foofu nag ñu bëri ci la ñuy daanoo moom la Seydina Ali doon waxtaanee démb def naa bu ma juum mooy wóolu yàlla am bëri na ñoo xamante ne xam naa dañ naan gëm nañu yàlla mais wóoluwuñu yàlla parce que bu la yàlla tegee musiba nga saalit bu la yàlla tegee lu neex nga fëgg sa dënd du noonu nag bu fekkee da nga ne jullit nga bu lu neex ñëwee santal yàlla subhanahu wa taala parce que xéewal la waaye bu lu naqari ñëwee it santal yàlla ci muñal ko ko waaw santal yàlla ci muñ ko muñ boobu nga koy muñ xëy na amaana dina tax yàlla subhanahu wa taala am loo xamante ne dana la ko remplacer xam nga gëm dogal dafa neex gis nga boo gëmee dogal da ngay noppalu moo tax googu baax nga ndeysaan daan na ko wax Alaaji Abdul Aziz mu ne wa kullama qadarahu alqadiru narda bihi ndax innahu jadiru gis nga jaam nee na bu bëggee noppalu day feex ba lépp lu yàlla santaane lépp lu yàlla dogal ci moom mu gërëm ko te xam ne looloo gën ci moom lu yàlla dogal ci moom rek mu nangu te xam ne loolu moo gëm ci moom loolu bokk na ci liy saxal ngëm ci xolu doomu aadama waaye bëgg bokkoon tamit ci liy firndeel ngëm ci xolu doomu aadama parce que tamit bu fekkee ne yow da nga ne man damaa gëm te nangu woon dogalu yàlla kon tamit sa gëm moom kenn xamatul lu mu doon waaw bu loolu metti dalee rek nga ne waa Cheikh Tidiane Thioune ma ko teg te Cheikh Tidiane Thioune mënalul boppam dara wala mënal dara waaw kon da nga fàtte ne yow moom yàlla faalul li ma yu da nga fàtte ne tamit la waa ji waxoon ne walaw anna kullal wara ajma'u ala matlabin duunahu billahi ma satam waaw loolu boo xamee da ngay noppalu ndax moom yàlla wa yafalu fi mulkihi ma yasha wa yafalu fi mulkihi ma yasha amul lu muy def ci nguuram rek luy xew ci nguuram te fekku ne dafa neex yàlla subhanahu wa taala lu xew ci nguuram lu mu mënti doon dafa ko neex mais lu ko neexul bu jamono yëpp àndandoo woon pour loolu amit loolu mënul am waaw xam naa ku gàtt xel ne ma waaw bu jamono yëpp àndandoo woon bu ñu dimbalantee loolu am déedéet du am parce que bu ñu dimbalantee bëgg dem pour defi loolu yàlla rey leen ñoo ñëpp kan moo koy def est-ce que danañ ko tal duñ ko tal wala yàlla teg leen feere boo xamante ne duñu mën a yëkkati seen benn tànk est-ce que danañ ko tal duñ ko tal kon du am moo tax nag jaam bi nag bu xamee loolu dafay noppalu ci lu bëri day xam ne mbir mi daal ci loxo yàlla nekk moom daal la ko war mooy bu xëyee mu nekk ca la mu war a nekk li ci def nag mu bàyyi ko ci loxo yàlla bu ko defee lu ci yàlla def rek mu xam ne noonu la ko yàlla war a dogalee bi ci mujj nag mooy bi ci ëpp solo mooy mu gëm yawmal xiyaam donte kenn demagul nag ñëw waaw kenn demagul ñëw waaye nag ñun yàlla dimbali nañu ñu am koo xamante ne fa tabarakallah la fa xew yëpp xamal nañu ko waaw la fa xew yëpp xamal nañu ko ba tax na fu mu toll da ngay xam yow fooy teg sa tànk da ngay xam yow looy moytu da ngay xam yow nan ngay mën a doxalee pour ëllëg boo yeggee ci yàlla subhanahu wa taala mën fa am gërëm loolu nag nit ki da nga ci am yaqin léegi nag boo amee yaqin ci yooyu yëpp nag ci lañ doog def nag kooku am na lu ñuy tuddee ngëm alquran di ko feddali ci benn aaya ne innamal muminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun waaw loolu dafa am solo xam nga jullit laa te bu keneen waxee yàlla yow doo ko yëg mais yow ban jullit nga léegi yow ban jullit nga man jullit laa mais bu Seydina Ali jàngee alquran man dina ma neex mais bu Cheikh Tidiane jàngee alquran man daal xaw ma li mu jàng lu mu doon waaw mais ban jullit nga yow alquran bi Seydina Ali jàng kay bu ma juumul alquran boobu la Cheikh Tidiane di jàng kon alquran bi buñ koy tudd yow sa xol dafa war a yëg ne lii kaddu yàlla subhanahu wa taala la bànneex bi ñu ciy am yow du nekk da nga koy am ndax Ali Seydina Ali na ko jàng wala Seydina lu mu tudd Cheikh Tidiane moo ko jàng mais da nga koy am yow parce que lan la kaddu yàlla subhanahu wa taala la iza zukira allahu wajilat qulubuhum day yëg bànneexu xol
am lu mu yëg ci xolam loo xam ne lii dafay gën a rëf-rëfli xolam ci lan ci mu jëm ci yàlla subhanahu wa taala waaye wa iza tuliyat alayhim ayatuhu nag zaadathum imanan bu déggee aaya bi nag moom du daf koy dégg rek ne alquran bi neex na mu jàll dem déedéet waaye day dégg aaya bi def lu ñuy tuddee tadabbur ci aaya bi ça veut dire mu bàyyiwaat xel aaya bi settantal ko xoolaat aaya bi jàngat ko méditer ci pour aaya bi mën a yokku ngëm yàllaam ci moom la sang bi doon jàngale fan yi la passé maa ngi koy dégg mu naan nga jàng alquran boo xam ne yow da ngay jàng alquran te terewu la nu la neex nga mel kooku nga bañ a jàng alquran sax moo gën waaw moo gën parce que day dem ci sa bay sax da ngay jàng yonent bi waxoon na ko nee na bëri waan na mujj jamono kuy jàng alquran te fekk alquran nag lay rëbb bëri waan na mujj jamono kuy jàng alquran te fekk alquran nag lay rëbb parce que yow da ngay jàng yëpp boo paree na ma yàlla baal na nga nekk yaa ngi nekk ci loolu mais booy jàng alquran nag la lay dimbali ci loolu bañ a am mooy nga def li ñuy tuddee tadabbur di ci méditer méditation boobu nga ciy méditer loolu dana tasaare leer ci sa biir xol leer boo xamante ne leer boobu moo lay dimbali bu mën a di suuxat sa ngëm yàlla saa su ne waaye moo lay dimbali bay suuxat say cër ci mën leen tënk ci ñu bañ a def loo xamante ne fa tabarakallahu dafay delluwaat ci cadre mooy yàlla waaye da lay dimbali ci rek nga mën a tënk toujours rek ci siraatal mustaqim waaye nag bi ci gën a difficile nag moom la si naal doon wax mooy wóolu yàlla bi waaw wóolu yàlla moom fu mu toll nii moom defe naa daal waaw moom daal defe naa moo metti moom gars yi moom gëm nañu yàlla lool waaye wóolu bi daal moo des te nag pourtant nag wax dëgg yàlla war nañ ko wóolu nag ndax ku la dig añ dig la reer dig la ndékki jox la ndékki ak añ bu ne la dana la jox nga reer war nga gëm leen nga reer waaw ba ñu juddoo ba ñu nekkee suñu biiru yaay defe naa kenn fekkuñu fa ñun ak yàlla doo nga fa nekkoon mu jëflante ñu ci mu doon jëflante ñun ba ñu xëy suba gane ci àdduna jamono jooju sëriñ boo yóbbu woon liir bu tooy boobu ne ko am damaa bëgg tey nga tarbiyaal ma ko dan la demal nga téye ko ba mu am benn at nga indiwaatal ma ko waaw benn sëriñ gisu ko fu mu am taalibe liir ah man de gisuguma ko man moom gisuguma ko sëriñ bu ñu indil taalibe liir ne ko am kii sa taalibe la mu jël téye ne waaw naa ko tarbiya jëmale ah gisaguma ko de waaw bu dee am na it xanaa ngeen dimbali ma rek gindu ma ci waaw waaye li sëriñ si di bëgg taalibe yëpp taalibe liir moom dafa nga sëriñ amagu ko waaw léegi bu ko defee yow tarbiya nga nekkee noonu liir mais nu mu yàlla subhanahu wa taala mooy nekk ci yow di la formé di la tette ngay dem bay màgg bay toll ni nga toll kon yow bu la yàlla ne boo ma jaamul bu ëllëgee naa la def nangam wala boo ma jaam bu ëllëgee naa la jox nangam war nga gëm ne loolu la yàlla wax kat wax dëgg yàlla dëgg la loolu lu jar a bàyyi xel la waaye li ciy dimbali jaam daal li ciy dimbali jaam toujours mooy saa su ne fu mu mënti nekk mu yëg ni yàlla subhanahu wa taala fa tabarakallahu moo fi ne te moom la ñu war a gëm moom la ñu war a jaam waaye nag yàlla ratax na de sama papa daanam ko mu ne ma yàlla dafa ratax waaw yàlla dafa ratax te yàlla comme que dafa ratax yow boo xamul noo koy téye wala boo amul gant yoo koy téye pour nga téye ko day jafe léegi am na ñoo xam nag lu yàlla di ratax ñoom yàlla dimbal na leen dimbali boo xamante ne ñoom pour ñu téye la yóbbu la ci yàlla day yomb ci ñoom moo tax yàlla ne wabtagu ilayhi wasila yaa allazina amanu ittaqullaha boo gëmee ba pare fexeel ba am lu ñuy tuddee ragal yàlla waaye boo ko amee wuti jil ku la wommat jëmale la ci yàlla subhanahu wa taala lu am importance la gis nga am sëriñ surtout ci jamono axiru zaman bi lu am importance la am wasila lu am importance la moo tax parce que ñoom ñoo lay mën a dimbale ci yoon bi li muy ratax ñoom ñu mën a téye sa loxo nan la tegal fii sa tànk tegal fii sa tànk ba nga yegg ci yàlla subhanahu wa taala loolu moo waral góor ga ba muy góor ga waxoon ko ne ko yaa xutbu yaa rawsu yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa xamaru waaye xam lu tax moo ko lool parce que yaa waliya sulhi moo tax fi xaali muhawilahu ila sadadi fala yaati liya doro mu ne ko yaa muqibal abdu lil mawla waaye mu wassilahu yaa man ya ummu ila aknafi basharu mu ne ko xoolal yaay ki nga xamante ne yaay jël jaam bi nekkul woon dara nga téye loxoom xoolal yaa muqibal abdu fexe ba mu jege yàlla waaw fexe ba jaam bi jege yàlla mooy comme ni ñu sang bi def rek waaw ni ñu sang bi def rek waaw fekk ñu nekk koo xamante ne ñu ngi woon ci biir xóoñu safara comme ni ñu koy waxee saa su ne mu ñëw seppi ñu ci xóoñu safara bi waaw di ñu tette nag te xam nañ ne insha allahu taala bu ñu ko bàyyiwul téye ko rek mu téyel ñu boppam xam naa ne ci aljana firdaws lañ jëmee waaw loolu moom ala kulli xaal parce que loolu la wasila di jëriñ doomu aadama mooy mu fekk nga nekk ci loo xam ne nekkoo ci dara nga nekk koo xam ne kenn nawloowu la mu téye sa loxo fexe ba nga jege yàlla waaye yemu ci de day fexe ba jël sa loxo teg ko ci loxo yàlla ne yàllaa ngi nii yaa ngi nii jàppal ci loxo yàlla nga téye ci loxo yàlla di dem loolu moo tax ala kulli xaal foog ñu am ko parce que boo ko amul rek bu boobaa la lay dal mooy nga mujj taxiis rek daanu parce que seytaane fu mu toll nii moom la ma waxoon yàlla rek ca la nekk danaa bóof ci yoon bi seen ndeyjoor seen càmmoñ seen kanam seen ginnaaw seen kaw seen suuf fu ñu mën a dem rek danañ ma fa fekk waaw comme que nag seytaane moom noonu la taxawee te seytaane moom xajul ci ñun waaw xajul ci ñun de bu ko yàlla bàyyee ñun rek moom musiba dinaa ko laay dal ñu léegi nag comme que xajul ci ñun nag dañuy xool koo xam ne moom seytaane mën lu ko dara ñu ñëw nag jox ko suñu bopp bu ko defee moom mu téye ñu rek daal di ñuy seppi ci loxo seytaane daal dañuy teg ci yoon bi fa tabarakallahu xanaa dañuy dellu rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dolli waaj ñu rek fa tabarakallahu tënk ci siraatal mustaqim ci barke alquran ci barke shahru ramadan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu